mbokki jullit yi ku ne xam na ne yàlla sunu borom lam dëxalante woon ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci dimbali ko ci kaw yi ñi bëggoon a dox digganteem ak tisaare diiney lislaam ji ku ne xam na ne sunu borom moom yi naxasal na fexe yooyu ku ne xam na ne sunu borom dimbali na ko ñu ngi leen di seedal ne lu ko yàlla dëloon def na ko waaye di leen seedal ne moom Seydina Muhammad moomu sallallahu alayhi wa sallam day moom la yàlla mujjee yónni te du yónni waat kenn ndax mooy xaatimul anbiyaa wal mursalin ginnaaw loolu mbokki jullit yi maa ngi leen di baal àq di leen baalu àq di leen ndokkel ci fan yi tabaski gi nga xam ne ci lañ ne di ñaan yàlla nangul ñu sunu tabaski waaye di ñaan yàlla mu def ñu fekke ko at yu bare bari mu mel ne ñu ngi ci fan yi nga xam ne bokk na ci fan yi gën a kawe fan yi gën a seer ci jullit bi fan yi gën a teey ci jullit bi ci mooy jamono yi ñu ne nga xam ne jamono lépp daa fees dell ak gëm yàlla daa fees dell ak diine te xam ngeen ne jamono yi mbokk yi jamonoy aj la mbooloom jullit mu bare bari junni doomu aadama ña nga ca màkkatal mukarrama baaxi ko ci gox yu fasanti ko waaye ñëpp bokk luñ sol doo xam ne nit ku weex nit ku ñuul ku am ak ku ñàkk waaye ñëpp rek la leen ñor tey ji mooy xool nu leen yàlla nangule waaye la leen fa yóbbu rek mooy woote wala jëmmal woote sun borom boobu subhanahu wa taala nga xam ne waxoon na ko ci lamiñu sayduna ibrahima alayhi salaam wa addin fi nnaasi bilhajji yatuuka rijaala wa ala kulli daamiri yatiina min kulli fajjin xamiq ko dem foofa tey mbokk yi da nga fa gis jotaay bu yéeme mbokk yi sellal de wala topp ndigalu yàlla ak bëgg yàlla ak dëggu ko ak toroxlu ko mbokk yi aj rek ko man mbokk yi la daje foofee te ñëpp di wéetal yàlla ci yenn saa ñëpp bokk lu ñu def loolu aj rek ko man mbokk yi aj buntu la bu fes ci topp yàlla buntu la bu fes ci ku bëgg a jege yàlla wéeruwaay la ci am ngërëmul yàlla ak yërmandeem fii am na kilifa gu kawe yal na yàlla yekk leeram ak mboolem bokkam yam fa fekk ak mbokki taalibe yëpp jëmm jooju doomi Cheikhul Xadim la woon jële naa fu wér wax ne tukki na fu bari waaye Màkka googu la amee alfathul mubiin kon mbokk yi barul la bu mat a dem yal na yàlla yombal ñu ko yombal ko képp koo xam ne dem goo fa yàlla yombal la ko ba nga mën faa dem moo tax bañ laaje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jëf yi ten jëf moo ci gën leen gëm yàlla ak yonenteem ñu ne ko jëf ju topp mu ne leen jihaad ci yoonu yàlla mu ne leen jëf ju topp mu ne leen aj gu nangu kon yàlla na yàlla nangul way
ujaaj yi yàlla na leen yàlla nangul seenuk aj ginnaaw loolu nag na ngeen ko xamee ñu ngi ci fani tabaski démb ak tey jii ak suba ku ko amutoon démb ba tey jii mën nga ko def ku ko amul tey ba subaat mën nga ko def ñetti fan yi tabaski nag mooy feet nag mooy luy dem di dellusi sunu feet nag li ko wuutaleeg yeneen feet yi mooy yeneen feet yi bari na ci feet yoo xam ne lañuy feetu mooy fàttaliku ne ñoom kat am na guerre boo xam ne ñoo ko gañe woon nañ ko feetu wala amoon nañ njiit loo xam ne ci jamono yi lañ ko faloon nañ ko ci fàttaliku waaye feet fi ñun mbokki jullit yi gën naa yaatu loolu feet fi ñun jaamu yàlla la goo xam ne gu kawe la dafa am yaar yu ci daje yaari jaamu yàlla da ci am jaamu yàlla goo xam ne manes na koo laal ak gun munta laal jaamu yàlla gi nga xam ne manes na koo laal ci loolu mooy ñu bari at mu jot yàlla dimbali leen ñu mën a am tabaski man koo lewetal ñu ànd ak seen njaboot noos ca ñu ko jaamu yàlla goo xam ne manes na ko laal waaye nag dañuy bëgg lool boo amee tabaski ba lewetal ko ba noppi nga xaaj ko yetti xaaj benn bi nga jëfandikoo ko mooy ñaar yi nga jëfandikoo ko rek benn bi nga jëfandikoo benn bi nga denc ko bi ci des nag dëgg-dëgg nga jox ko nga xam ne aajowoo nañ ko ngir yàlla bañ koo def tabaski ndaw kunda moo xam ne am da ngay jël rek denc fas yéene ko nu tuddati yow rek loolu wax dëgg yàlla ndaw kunda la yoo xam ne yu mata taxu koo am solo kon jaamu yàlla googu gun mën a laal giñ munta laal mooy jullit bi da ci yeesalaat ak ngëmam ndax jullit bi bu leen fàtte saa boo toppee ndigal yàlla yaa ngay yeesalaat sa ngëm yaa ngay defaat kaaraange yaa ngay gawaat sa ngëm yàlla waaye yaa ngay yeesalaat sa jaayante ak yàlla saa boo jëfee ndigal yàlla mel na ne yaa ngi jaayante waat ak sa borom ci yaa ngi yeesalaat sa ngëm waaye yaa ngi aaraat sa ngëm kon defe naa ne tabaski lu am solo la bokk na ci rek yàlla nee na woon loolu dafa bokk ci symbole yi nga xam ne ku ko màggal na nga xam ne ragal nga yàlla wa man yu'azzim sha'a'ir Allah fa innaha min taqwal qulub kon ku jëfe ndigal li yow moom bul nattable ku ko jëfe ngir yàlla bul nattable ci ñi ragal yàlla nga bokk sopp nañ bu baax a baax mbokki jullit yi démb ba suba ci gée ñuy tudd yàlla waaye di kàbbar di sant yàlla di wax la ilaha illallah te siixa bi nga xam ne moom lañ ci gën a taamu ngay wax allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar wa lillahi alhamdu maanaam démb ca fajar di tabaski julli fajar rek nga koy tàmbali julli gu ne nga waxee ko noonu ba suba incha allahu ci timis wala gee kon nag ñu ngi leen ci gën a soññuwaat ngeen koy def feet gi nag na ngeen ko def mu doon feetu xamante feetu bëggante te yàlla tax feetu gën a dolli seen gëm yàlla waaye def ko tabaski dimbalante tabaski jokku mbokk te sori ci lépp loo xam ne da leen di yóbbe ci ñaawi jikko da leen di yóbbe ci seen diine woyof da leen di yóbbe ci ak càggante
te leen di yóbbu ci ak waayadi kon yàlla nañu yàlla nangul sunu tabaski yàlla na yàlla def ñu fekk ko at yu bare bari bari waaw aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfir